أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على محمد وآل محمد وصحبه وقديمه وأمته وسلم تسليما asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu yéen mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di ziyaara di leen nuyu di sàkku ci yéen ñaan ñuy xamle ni jubluwaay émission bii di ëttub diine ji mooy rek ngir yee gone gi nga xam ni àggagul fu mu war a mën a jànge téere yu ñuy bind ci làmmiñu xarab ngir mu mën cee xame as lëf ci mbirum diineem rawatina yi nga xam ni mënula ñàkk ci moom. fi ñu ko sukkandikoo mooy rek lenn li nekk ci téere yu mel ni tasawudu sixaar ak jawharul nafis ak yu mel noonu ànd ak jéem koo wax ci waxin wu xale mën a jàpp ak ku mel ne moom di ñaan yàlla na ko sunu boroom nangu te barkel ko. ngeen si ànd ak seen mbokkum taalibe Seexuna Ahmadu Bamba Sàmm si seen YouTube bii ñu naan Rida TV seen bi nga xam ne dafa taxaw temm ngir satisfaire leen waaye it ngir ngeen am ngërëm nekk seen bu am solo di ñaan ngeen abonné si te di partager vidéo yi bu baax mu mën a tasaaroo. liggéey bi ñoo ngi si ànd ak Sëriñ Ngañ Jenn borom tawfeex di si ànd ak Sëriñ Taxa Silla waaye ñi si ànd ak Sëriñ Seex Abdou Latif Jenn Sohaybu nekk ku baax borom xam-xam bu mag di jàpp si liggéey bi bu baax a baax a baax. ginnaaw loolu balaa ñu jublu dara ñu wax leen si njariñal jàng alquran ak njariñal sàkku xam-xam ndax kat alquranul karim jullit bu ne war na see xam as lëf loo xamante ni dana sa mën a jariñu mokkal ko nag moo gën waaye jur bu ne war naa fexe ba doomam xam dara si alquranul karim ak li nga xam ne moo ko war si jaamu yàlla. sunu borom subhanahu wa taala wax na ni wa man ahrada ku wan gannaaw xan sikri sama téere bi fa inna lahu ñeel na ko mahishatan ak dundu dankan gu xat. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni iqra'u jàng leen alqur'ana alqur'an fa innahu naka moom yaati dana dikk yawmal qiyaamati si bisub taxawaay ba safihan di ramb li ashaabihi ñeel ay àndandoom. ba tey wax na ni iqra'u jàng leen alqur'ana alqur'an fa inna allaha naka yàlla la yu'azibu du mbuugal xalban ab xol waxa boobu wattu na alqur'ana alqur'an. Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu wax na ni fa man araada ku bëgg alqurba jige min mawlaahu ci boroomam fal yaqra nay jàng alqur'ana alqur'an laa yan sama bu mu ko bàyyi. waxaat na ni fa man yurid ku bëgg rida rahman ngërëmal aj yérëme ji fal yusbitan nasaxal tadabbural qur'an setantal alqur'an. kon ñu gis ni loolu am na solo lool. ñu ñëw si xam-xam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne talabul xilmi sàkku xam-xam faridatun farata la ala kulli muslimin ci bépp jullit bu góor wa muslima ak bépp jullit bu jigéen. waxaat na ni utlubu sàkku leen alxilma xam-xam walaw bis sinin doonte da ngeen ni dem ba siin. Sëriñ Tuubaa wax na ni waman naxaakum ku leen tere xanit taxallumi ci sàkku xam-xam fu huwa moom xalifatullahin mooy xalifab iblis al mujrimu kay aji tooñ. waxaat na ni waxlam xamal ne bi annama tafaawutul wara naka rawanteeg mbindeefi bil xilmi ci xam-xam wa diini ak diine yakunu lay nekkee. sayyiduna aliyun karamallahu wajhahu wax na ni alxilmu xam-xam xayrun moo gën minal maali ci alal li annal xilma ngir xam-xam yaxrisuka dana la wattu wa anta te yow taxrisu da nga wattu almaala alal. tayit suñ boroom mi ngi wax naan yaa ayyuhal lazina amanu qu anfusakum wa ahlikum naara waquuduha annaasu wal xijaara alayha malaikatun xilaasun shidaadun laa yaxsuuna allaha ma amarahum wa yafaluuna ma yumaruun. bi soññi jullit ñi naan leen yéen way gëm yi na ngeen wattandikuloo seen bopp ak seeni alal nag njaboot ak lépp si dugg si sawara yi suñ borom dina xam ne ëllëg maanaam ay doomi aadama ñooy xam mu sawara si xam ne waaw ba pare ñiy gàdd sawara si alayha malaikatun xilaasun shidaad ay malaayka la ñuy doon yoo xamante ni yu tar la ñuy doon yu dëgër ne xamante ni nii
maanaam duñ mooy ndigalu suñ borom la leen yàlla digal rek la ñuy def. kon ñu bàyyi xel loolu bu baax te suñ yonent bi sallallahu wax na xadis bu am solo maanaam képp si yéen maanaam ñun ñëpp ay sàmm lañ te ëllëg yàlla dinañu laaj nañ lañ sàmmee woon suñ diggante ak ñañ war a sàmm. waaye jur bi sàmm la si doomam ëllëg yàlla suñ borom dina ko laaj nan taxawaay ban la amoon si moom. naka noonu soxnaam ban taxawaay la amoon maanaam si moom. naka noonu soxna si ban taxawaay la amoon si borom këram. mbindaan mi doon liggéey ban taxawaay la amoon si sangam maanaam ki mu doon liggéeyal njaatigéeyam. waaye naka noonu imaam na buñ ko waxee njiital réew mi si la bokk. ñoom ñëpp si lañ bokk ku ne danañ ko laaj nan la sàmmee woon ñim jiite woon nan la taxawaay ban la defoon ci ñoom. kon mu nekk lu jara bàyyi xel te suñ borom mi ngi naan wa maa xalaqtul jinna wal insa illaa liya'buduun sakkuma nit ak jinne lu dul ngir ñu jaamu ma te yàlla mënu koo jaamu li fi xamoo ko. kon loolu jar naa bàyyi xel bu baax. mag ñi tamit ñi nga xam ni nañ jéem a sàkku xam-xam te dabe ñi ko amul ndax suñ borom mi maanaam suñ tuwaa mi ngi naan yaa ayyuhas subbaan in xiftumu xajal faqaddimu ta'alluman xalaa xamal. yéen mag ñi bu fekkee ragal ngeen gàcce ëllëg na ngeen jiital sàkku xam-xam si jëf. soññi na ndaw ñi it si tasaw di sixaar si sàkku xam-xam naka noonu ki nga xam ni dafa nekk si naka sudul noonu mu dabee. waaw wax na ni tamit képp koo xamante ni sonn nga ci sax ndaw ci jéem a def lu baax boo nekkee mag di nga noppalu. yëpp wax na ko. kon nañ xam ni daal sàkku xam-xam lu baax la ndax it mooy tax ñu mën a jaamu yàlla suñ borom. ñu ñëw si li nga xamante ni nii naka lañ war a gëmee suñu borom subhanahu wa taala ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. nit ki war naa gëm ni yàlla mooy boroomam te moom lépp te moo sàkk lépp. mooy amul fenn fu mu tàmbalee amul fenn fu muy yem. yonente bi yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy sab yonent. mooy it ki mujj si yonente yi ndax ni benn yonente ñëwaatul si ginnaawam. gëm ne alquranul karim mooy sa téere te mooy téere bi nga xam ne moo wuutu téere yi ko jiiti yépp. nga gëm ni lislaam mooy sa diine te mooy diine ji nga xam ne moo wuutu diine yi ko jiitu woon yépp. kon nit ki loolu war na koo fas ci xolam. waaye tamit baatu seere yi moom lii rek lay tekki daanaka muy lii ma wax mooy laa ilaha illallah muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. kenay islaam nag juróom la. ba ca njëkk mooy seede ni amul jenn yàlla judul yàlla rek kay yàlla. ñaareel ba nangu ne sayidina muhammad yàlla moo ko yónni. ñetteel ba di taxawal julli juróom. ñeenteel ba di joxe azaka fu mu waree. juróomeel ba aj màkka benn yoon boo ko mënee ci sa dund. yooyu yëpp bu ne danañ si ñëw maanaam indi leen si ay leeral bu baax ngeen mën koo xam. ginnaaw booba nag ñu ñëw di tàmbalee si njàpp ndax moom ginnaaw baati seere yi julli mooy li nga xam ne moo gën a lu wér maanaam dëgër si lislaam te julli mënta am si lu dul njàpp. njàpp war na bépp jullit balaa moo julli mu jàpp ndax soo jullee te jàppoo du baax. jàpp nag ndox mu laab te mën a laabal moo koy def. xeeti ndox yi ñett la. ndox mu njëkk mi mooy ndox mu laab ba noppi mën a laabal. mooy ndox moo xam ni cafkaam soppikuwul xetam soppikuwul meloom soppikuwul. ndox moomu mën naa sangu farata mën naa jàpp mën naa raxas sobe. ñaareelu ndox mi mooy ndox mu laab waaye munta laabal. mooy ndox moo xam ni cafkaam dafa soppiku wala xetam soppiku wala meloom soppiku waaye la ko soppi moom lu laab la. ndox moomu mën nañu koo naan mën nañu cee togg ak yu mel noonu waaye munta jàpp munta sangu farata munta laabal munta raxas sobe. ñetteelu ndox mi mooy ndox mu sobe. ndox mu sobe mooy ndox moo xam ni cafkaam dafa soppiku wala xetam soppiku wala meloom soppiku te la ko soppi nekk sobe. ndox moomu sobe la munul dara
wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.